xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Pape Moussa Sow di ak chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw bañ convoqué waatee kii di Racine Sy ngir ñaareelu yoonam ci pôle judiciaire et financier kookee yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale si li ni mel. Pape Moussa Sow ne kii di Racine Sy du benn poste du ñaari poste du ñett poste waaye ne kookee ñeent poste lay occupé ci réew mi di Sénégal ne kii di Racine Sy moom mooy PDG bu hôtel King Fahd Palace ne Racine Sy PCA la ci IPRES ne Racine Sy PCA la ci caisse de sécurité et sociale ci réewu Sénégal waaye tamit ne Racine Sy moom mooy actuel maire bu nekk ca Podor. donc ne kii di Racine Sy moom mooy personnalité politique bi nga xam ne actuellement ci réewu Sénégal moom moo ci daal di ëpp lu muy cumuler ay fonctions waaye ne lu grave si li ni mel moom mooy que ne kookee di Racine Sy ci bépp poste bi nga xam ne moom lay gérer ci réewu Sénégal boo fa demee gestion bu catastrophique nga fay daal di fekk ne kookee day jël alal bi nga xam ne sénégalais yëpp ñoom ñoo ko daal di bokk mu koy utiliser nu ko neexee ne li ni mel moom moo sabab. muy autorité yu bees yu nekk ci réewu Sénégal ngir ñu dem daal di saytu bu baax kookee di Racine Sy naka la yoree hôtel bii di King Fahd Palace di hôtel bi nga xam ne sénégalais yëpp ñoom ñoo ko daal di bokk te ne kookee di Racine Sy nu mu ko géré depuis bañ ko dénkee ba léegi taxawaayu kuy def lu ko neex rek la fa daal di nekkee. donc ne gouvernement bu bees bi lu leen war moom mooy ñu daal di saytuwaat gestion yi nga xam ne moom la kookee di Racine Sy di yore ci réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.